nak Sénégalais nak leader dañu ci won tout groupe ak bu res ak ku am un responsable leader tout groupe lolu moñu manki won ñu koy dund ñu ko ni xé ni ay top lañu wala xam ñu bari fait or que tel n'est pas le cas lolu ko di mo len xawna tromper lu bare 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 ci combat bi ci wa ñëwé ba yeen tax ni dem ko ter bu di ay xam ñu vraiment jëfi juuf la laaj Ousmane Saki li neul li normal bu baax de ah allo wa Saki wa ya ma de wa ma ngi lay deug mais day ki ah legui allo day taw xamna wa day taw am bari wa mari dañu gëre gor gor taxaw tax fi toll ni allo wa am dañu ñak ha ha la def écouteur wala écouteur la ci wallahi dama nepp ci matin bi are fayna ak tax wa mani ñom dañu perte combat bi wa Macky Sall dafa nekk ci moment bo xamne moment bu compliqué la mais xeyna nak ñun ñi faral Ousmane min patron sax comprendre ñu mais dafa nek traverse moment bu difficile moment Macky Sall di traverse ñeu politiciens parce combat bi du Macky Sall rek nak awa combat bi presque Ousmane Sonko ko tout la wa wa ñu comprendre lool wa Ousmane Sonko ko il y avait trop de hypocrisie do na wa ben wa beres wa beres ak Macky Sall ben parti la du ñaar pour ngeen comprendre lool beres ak Macky Sall ben parti la comprendre nga tay bu fekke dañu jëñu France mo nek ci gannaaw gouvernement du Sénégal je pose la question France mo nek ci gannaaw gouvernement du Sénégal wa ñom la melna tay xalé bo ñu naan adjitar ñi dañ ko violé ñu dëkk chaque jour mi nga am ay crime chaque jour mi nga am ay viol chaque jour mi nga am ay blessure ak yenen ak yenen ñom ñu dëd doxé France du Sénégal limu soré ak journal bi limu toll ñu ñëw dañuy introduire ben xalé bo xamni néna dañ ko violé victime la am na waxi da fay logique doy wax da koy tak apply na nak quoi legui da fay est ce legui yow ci ñu jinte mu ngay sotto yele lire lool lay bëgg wax ci olof manam ku ñu jinte mu ngay lire ndax yow da yeen ngi confirmer kon ni Sénégal population africain ak sénégalais di wax bi yeena nek yeenay manigan yeenay manipuler lu bari ndax bu ñu déplacer wu am mata di ko tolne di dan déplacer deugul deug pour jëm introduire ben xalé bu ñu viol lañ wax loolu té paradoxal dafa xaw terrain terre ci déggine yabit population bi nga tek leen introduire xam nañ ay journalist ñun ñu suñu problème affaire viol ak affaire justice yoonu France nek billahi yoonu France nek ndax ñun ya naan te buma jëmul centre lañu mayon indépendance kon nak ba légui waruñu mëna atel suñu bop bu fekké ñun mënuñu atel suñu bop bay journalist France dugg suñu problème bop lool humiliation la pour population Sénégal billahi moy li wax mata di ci mata gi nek ci ñom mata di gi nek ci ñom Ousmane Sonko dañ ko arrangé France lool mom leer na aduna ci yow man donc ko arrangé wul dara ci France lool mom wax yu yaqula sax diko wax mom diko répété wat day bari na buñu sañu tay du mësa palu buñu sañu Ousmane Sonko du mësa palu da arrangé wul leen day arrangé wul leen ndax ñak nañu Mali ñak nañu Guinée ñak nañu Burkina Faso fi ñu jëm moy ñak ci Sénégal te buñu joggé ñak ci Sénégal ci Côte d'Ivoire ci top te ñaar yoy ñoko dool ci Afrique de l'Ouest te ñoy base bi ñoy doolé France en Afrique dina am de te li xéñ fa la jëm li xek fa la jox lolo ta nangou ñuko jox passeport bi ousen waxa ci passeport bi lolo ta nangou ñuko jox dama lay wax no ci manam dimbe passeport la nek manam dama lay wax réalité yi nga xamni mom lañ poser tek ko té man dama nan Macky Sall politique en loc intelligence parce que xam man moy xëccok yow amna yenn soxor yo xamni dina ko éviter ba nga xamni population bi ma jité dina la ci mëna nax parce que tay ji Ousmane Sonko boko joxé passeport ya wajiwul dara man su doon Macky Sall dama koy jox conseil bobu en tant que patriote man sama may mom diko jox ni bu ko wax ni mu andal buñu bëggé wañi doole Ousmane Sonko nañ ko jox passeport bu fekké ñu bëgg nañ ci gën mais nga passeport bi fekk ñu koy def Ousmane Sonko lay gëna am doole aw man ma la wax lu mënu zain li ci am rawli bëtt nak même buñ ko joxé passeport bi lay gëna am doole té goolé bu la wax dé même buñ ko joxul passeport bi ñu koy téé pour ma fatal moy doole bi yok Ousmane Sonko man conseil moy jox wa parti ku baax la ñom dañu comprendre parce que ci def ñom ñoo ci doob daaru xam nga ko xamni sa yo ko tégalé kaf ya ci ko da ngay xolaat sa bop da wara xolaat ay stratégie biñu télé day ek tek stratégie Ousmane Sonko dañ ci mësa gagné ben bu amé nga wax mako man parlo Ousmane Sonko dé damay wax rek
buñ ko dalé nguur ko tagal estara ji da ñu ko tagalé da ko dako yok man musu ñu ko tagal luko wañi kon ñoo wara ko la tété ak dem combat ñi nga xamné ñoo nek réseaux sociaux yi nak di wax di n'importe man duma leen mëna ton parce que xam nga nit ki cette vidéo bu féké Adji Sarr mënul convertir bopam Adji Sarr mënul wax ba yey bopam mom comprendre nga kon ki ñu yey yow ya bëgg yow ko leen ku gëm ay waxam yow la neex ay dof yi rek ñoo koy wax dof yi la dedet musuñu ko gëm aw musuñu ko gëm dama lay wax lan ba tax waxu bañal amu nit ki nga bañ wala tok la dama so ko neena nit am valeur rek koy bëgg ko ci mu koy bañ da bal ma ci wax ko ci mu koy bañ ba diko critiquer billahi wallahi mo balal muy goor muy jigen ñi ma gis mo réseaux sociaux man ñikoy ñi saga ni def yeen ñi fi ñak fa yoy yo ya ngi sét amul kenn ku ma ci nawlo daguma la yo ya ngi sét lu ñooñu non ñi saga Ousmane Sonko ñi nek diga critiquer ya ngi sét lu ñooñu ñu ñu met mais nawlo ma ci kenn man aw dama lay wax ci yalla tax wala nawlo ma ci kenn parce que déjà man xoluma len sax ci dara parce que déjà duñu ben brigade nañu ñom den passé baaxul bude ay magistrat bop dama koy tuddu man xamna ko demb tay do wa ñew mati bima koy xam du tay mati am CV mi ngi taw am CV mi ngi tagu te dañ ko tuddul comprendre nga te xeyna momit ñi ko doon bien placer pour and Ousmane Sonko ci la bok ndax mom Sonko xeyna tel na ko reconnaître na xam na ko ci ligue mais law moko yobé li parce que tay ji bu perte crédibilité ci journaliste lool moko xañ ndax ni musul sérieux da do ci dox comprendre nga motax ma la ce combat bi inshallah aw xonaaw dañ koy gagner bu soobiss ci mbolo ñu jox Ousmane Sonko passeport bi ñaak ko jox pass ci nga fiñ tolli bari ko ci mbatal mu tak la fofu Ousmane Sonko taxawé ñu mënu ñoo waxa Macky Sall liko fal moy fal Ousmane Sonko te li fal Macky Sall moy population sénégalais ñoo koy fal français fal suñu kenn réew mi dafa am ko xam dañ ba joggé aw génération 2000 bi dañu yew billah ci nga nit nga li am Rwanda Rwanda li ñu fay dégg ci développement moy xéñ Sénégal inshallah fam dëkk yo xam dañuy ngir fam ben affaire bu souple bu yew ba paré ci Sénégal lepp li say sax té ka am nga tay ji man même pour mo parler Macky Sall man may en tant que sénégalais dar Ousmane Sonko def may gënal ci dëkk parce que yow dama bëgg gaay comprendre lool do sa opposant Ousmane Sonko dañuy avancer réew o zaro opposant dafa bark dëkk même bo andul ak ñom sax dañuy dimbali rek parce que tay Macky Sall mi ngi def ay effort yu ngandé actuellement ni dum def ñu koy xépp dafa tit tax instantanément Ousmane Sonko da ko bouf la ñaan da ko bouf ba ci mur bi da ko bouf ba ci mur bi parce que tay di yow ngani yow ya affaire ak politique yow nga yor nga ay moyens wa yor nga ay journal yor nga lepp deew ki nga naan mi ya ko da ko politique mom yoy yep yor ci ben tit tak ak tek lo tek mu lali di la buñu demé élection publier la ngani ya da ko politique do dañay nax rek tay journal la tay di la nax rek ñak jondé xam nga problème bi moy dum la rek ci nga awa ci nga élection député yi élection député di ngeen di gis lu ñaaw do na xaar yeen ñep dama nga tok ñu neew xon na mom lu mu wax na nga ko def guer élection député di ngeen ci lu ñaaw té leen ko i tek ni passeport Ousmane Sonko bi ñu bolé dina ci joué ak Barthélemy Diaz di nga passeport Ousmane Sonko bi neena la tek ñu ko gar rek Sonko di dolam ci jox lool mom bu wa pouvoir bi la ko wax ñom ñi nek dugg ci bir la nañu ak lool tek ñi ngi té Ousmane Sonko passeport bi ñi koy yok doolé lool na comprendre ñu ay dox lañu wa nga nit sénégalais mo bëggul ko xoxata nit ak di doñ sénégalais loogu bëla tikkel bëggul koy doñ té Macky Sall nguuram doñ dat la Macky Sall nguuram ci jaay doole toor lako tek Macky Sall nguuram ci jaay doole toor lako tek té lool yoru rew ba yow tool wax yu yaqula da sta ka tawara li yëp di am té dina la Ousmane Sonko ag bo fa agal Ousmane Sonko dëg nit ko am bëla nit ko dëggu la nit ko gëm bopam la nit ko gëm rew la mais ñak bëlëru Macky Sall mo gëna doole Sonko tay ndax ay jëf yi ma ta dem ah mais na xalé bu ndaw di fayal ko di gëddantu yi kenn kabul ko jëf nga den ko ray bo jëf ko da ngay balé nit da ngay doxé nit dafa am ngay doxé nit yamalé ñep ko nit ay tolé adnu dañu avancé na xaté fi ben politicien mootul nax kenn bu ñu jël di politicien Ousmane Sonko comprendre nga dafa am buñ ko tek ay xalé ndaw koy def ay ñu matir ñokoy def ndax néna Ousmane Sonko ay dox top ko ay nit ñu yew ñoko top ñu dem bitim rew modou yi jangou def parce 95% yi nek bitim dañ ko top ñoñ do len bu wax ay dox étudiant yi jang do len wax ay dox awa aw il faut ñu yew awa ko dégg ko may wax man ay dox dox ko mais da ko fait top ko ay tu crédible ko ñu intelligent ñoko top xam lañ ko topé ko prendre la motax il faut ñom ñoo wara yi gëna gor gor bañu fakhali ci les tokar yi nga xam ñoo nek
di Facebook di saga di wax été ñak fayda ñoo waxuma seen waxati ñoo ñak ko def jam ak ñak bëlu den maam ñu don ay traite jamono ay maamé ñom ñom la seen seul di def yoyu man top na tay ji nek fi nan rafata ci magi and ak Ousmane Sonko xey ngeen ci Macky Sall kon sax diko man jam la traite la ak lu mu mëna wax man jam la parce mëno ci lu baax tay bu baane dafa bon do xel mënu ko nangu Ousmane Sonko liñ tagoon fegal ci genn birgel ngeen wax mako di mu tablé won mu dé ci am dara ci wacc ngeen wax ko man da yeugumako day nak buñu xamé nit ko ébria nga yow yaangi ci passé wala yaangi ci patriote gëmulul alal ñu fegal fa jënd la ngay waxat na len ya xam da bop ngay wacc da bop nga naw tass ni da ngay nawlo sa bop amna lo xamni bokay def nawlo wo sa bop amna lo xamni bokay def da nga nawlo wul sa bop ibrahima do wote lool mom deugal na jappalé jox ci président Ousmane Sonko passeport parce que day liggéey dañ ko jox billah dëkk wor ko liggéey nañ ko dimbali jox ko passeportam Macky Sall na xolaat limi def na xolaat politique bi bi def dëkk ranking yoro ko dëkk bayet bi yoro ko dëkk amna lo xamni tawul dëkk da Macky Sall liko fi def amul at la yam ak lu top ak ay wër mundul waxat ba togaat te addu dafa gudd tan dafa teredi nit la ngay def la ngay lebalé tay mom lañ lay fay suba te limu lebalé ci adam bi buurum bi dara baax buurum bi la dara baax mo xam nako lu ngay xaar sax na gor gor Ousmane Sonko mi xeb na nit bam nek député xeb nit bam nekat maire papa yebu sax ci maire Ousmane Sonko ay maire la gagné te gagné wu ci gën so rek dé dama ko lol ko lay fa ay maire la gagné par sa ay maire yo xamni kenn xamul len won deug na ngay wax deug yalla ñu xam nañ lool dem nañ ba parti bi mu yoron amna légui ay autorité ay autorité yu mu fa yok autorité moy tay ji bu démé ba ay ñu and ak mom ñet bari nek ay maire té avant 2 mois gannaaw ñoo ñu nek kon dara ah man dé suma dé gouvernement warna plaat sama bop yéma nawlo nit xol nan lay jëfënde ak mom bo ma la ma jëm ci élection yu député gëna sensible élection député mo gëna sensible té pièce pour Macky Sall wax leen ko tay billah ndax man jëf na la même bu ko Ousmane Sonko yew askan bi amul majorité Macky Sall ko député yu bari man lool man ma leen ko wax ak moy yu mëna tek ak pourcentage yu mëna def yaa ngi dégg ko mëna def man fess na am ñeneen ñu relier wat top wat Ousmane Sonko parce amna ño xam tay ji xam nañ def nañ erreur ci élection maire yi pass erreur duñ ko répéter wat yew askan bi la jëmat journal yi nak liñu wax dañuy fet yew askan musul tax ñu am problème té lañu gëna soudé parce mëno nek même pas un mois nga suma dara am ci ndam ñew diko yaqat ala da lañ ko yaq tax mo amat billah amul ben problème di parce que ni ngi doole bi mu yoral mi ngi ko yor comprendre nga affaire passeport bi dañ ko dimbali jox Ousmane Sonko te xamni lool moy arrangement état bi lool mo koy arranger ci passeport Ousmane Sonko fi mi ngi koy def day gëna gassal bopam kamb lool wa affaire bi yo ngeen xam loolu en tout cas li ngeen def Ousmane Sonko mo di gëna te bu élection député di ngeen xam dara élection député di ngeen xam dara sénégalais mo bëggul jaay dool te population bi dañoo raw gouvernement yi jité day am ñom dañoo jité bari ju raw leen ci mentalement dañen raw ci côté yu bari tax Ousmane Sonko dafa ñew taal xel yi Sonko dafa ñew taal xel yi bintu amu ben jeunesse bi nelaw amutul ñom ñoy nelaw ñom gouvernement ñoy nelaw mais jeunesse sénégalais nelaw tuñu ak seen ñom di comprendre lool ak seen dof yi nek réseaux sociaux yépp nek dans un pays normal est ce que Macky Sall man dina nangu ay kura Macky tok ay télé di wax ay n'importe ko nga xamni c'est de n'importe quel cette pays là ah ko kura Macky xamou ndo ah ko di wax ay wax na do xam xamou ci jajj ak jor ah mais ñoo juma nangu ñu may défendre ci ay plateau di yax sama crédibilité waroko nangu en tant que président responsable nit boy ay nit di la waxal c'est tout tour wala sa parti dañu ay nit ñu déggul ay nit ñu crédible mais do xel ay foré lo xamni vraiment c'est dañu xam nga c'est de n'importe quoi ngay taxaw ñu lay nanu da defat motax mala Macky Sall tuné la Macky Sall tuné la ay affaire ay boy tan jaay nga xam ni am ñu bénn passé bu baax han ay rep toy ko tok dila défendre han ko do xam ni di télé ñu sunu rubolé mom xam na ñi ñum doxor taxwayam te yoyu da fay wañi sa doolé Macky Sall sax du néna li doolé Ousmane Sonko sey dox li lay wañi doolé lay dox ñaar yoy mo té am mom sa yéwo mi nga xol li doolé Ousmane Sonko parce ñom muñu xey so bo ko ci Sonko lañu communiquer mais policier fa bokk koy tudd awo policier bokk koy tudd yang koy dimbal awo policier bokk koy tudd yang koy dimbal té sa ñu yéwo 24 ñu Ousmane Sonko 24 ci 24 doko Sonko ci ay sank sank ci luñu kan so ko bu ngone ñu dindu tay suba ben bu ngone ñu dindu wala légui da li ak gëna am solo rek moy nañu gëna japp ci combat bi gëna yéw ci combat bi xamni tak bi tol ni mom dëkk yi lepp yépp am mënañ ko am di dëkk yépp am Sénégal jom ko
ndax yalla defal nañu lepp ñun day ci problème moy ay nit ba problème dirija lañ am nak te yalla ibil lañu ma so gom sel bi dañu gor gor lu dina ci lay waxal ñu gëna jappalé ñu ko gëna jappalé waaw dañ ko gëna taxaw jappalé ko dañ ko gëna taxaw jappalé ko and ak mom ngi ko nit ku ciub nit tel nit ku yalla préparé ko xam xam ko fit nit ku dëgg te loolu la sénégalais jëfé won loolu mo ñu jëfé won ñun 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 population sénégalais ouzé holan ko xolé sénégal chaque jour aw yo bi afrique ñu nda bu mala wayo lo sék ak man ba nga may jox sa gis nga yow mi di joxe sa bobu mer bi xamna yow yaay kan musuma dugalante ak yow ya ko gëna xam musuma dugalante ak yow yaang may togn yaangi ni di joxe sa bobu mer yi man nak dañ ma yar su fekkene yow yaruñu ra man musuma duggu sa boy live musuma duggu sa page di def sa fi imbécile way fi nga may fek defal li ñoy def joxe len cœur ngir yalla lool rek la len di ñaan ñun dañu yaro xam nga bu lay rew ak ay saga ñun doom baalé la geejju ala dekk ñun ko xamna kuy rew ko lañu gujjo mais ñu dañu yar ñu Ousmane Sonko dañu yaraat ñu won nañu affaire du saga du xex comprendre ñu lañu illuser dafa sun dekk ñu loolu lañu wo ñu ñoo gënon rew gëna digël sen yoy dañ ko bayyi sen affaire du demu yoy dañ ko bayyi affaire dañ bayyi yoy parce que dañu limité quoi ñom lo tax sa rigal gënal bañ ñom té lepp ay saga la ak ay birgé dañ bayyi sen yoy aw ya may dekk wa ma ngi lay dekk waaw nañu jema gor goru nek sa faabi rek affaire dal awon nañu gëna gor goru xam nga japp ci combat bi inshallah yalla dañuy defal am soobé da yalla may nañu dam ba paré nak awa bi sura dañuy xaar rek fi elen ko pitege ni Ousmane Sonko da koy gaje man su ko le tay mala ko inshallah elen so pitege dañ koy gaje soobé yalla ci tax pour ma yeur ma def inshallah da dara dugul nit waaw nañu gëna ko nek ben gëna jappanté comprendre nga gëna xamni combat bi rek ñi ngi door nak ñi ngi door tax 2024 toretul yaay deg bi yela so député mom bi ko li moy fratak djegal ci message bi Ousmane Sonko joxe président Ousmane Sonko joxe wax na ci ñu gëna gor gor lu taxaw ci voilà parce que dal bëgg na ci am ndam lu reey reey tobe yalla bëgg na ci am ndam lu ganté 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 bëgg na ci ci voilà major parce que assemblée amul am ñu assemblée nationale ben depp de ngeen bay deg mi vivre Ousmane Sonko jëss def mom dañ fa ñew juste pour cet alerte ak Macky Sall leen fa tek bepp loi bu pot bu patay dañ koy waté loolu da war doy ñu war ak la non loolu dañ non ko lolou daj kon nak comme élection yi ngi ñew dal da ngay bindu gëna taxawat comme ni taxawato ci élection de maire yi ñu gëna bo la joxone cœur yi dinañu dag sama kibe parce que mo ngi ni mi ngi continuer di joxe bobu mère bama paré fi wa non du ñom la rek ñu gëm yi ñoy def yoy rek dé man xamna ko kal la man xamna ko kal la mais duma ko tuddu dé waaw nañ baye ci def yoy ci def da baye yefi dem yoy ñu def nañ ñu nekk nit message mom du dédina jallu message mom dañ ko jallale mo taw alors dal ñi ngi ci gërëm baaxa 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 baax té ñi ñaan gaay ñu gëna taxaw ci rek xam yi la ñi ngi ci def le citay yi quoi diko wax pam passé yi yëpp gaay yëpp gaay ñu gëna taxaw xam nga di def attaqué moy pam bool bi dal gaay gën ci yëngal dal comprendre nga bu ñu jëm ko délo président parce que xawna ko kalé nak momit pour mu génn pour mëna wuti ay partenaire ñu mëna ko jappalé ci maire politique sort parce que am nay projet yu yaatu yu baax amna yuma ci yek sax yuma ci deg ak muy important yeen ñepp nga xamni yeen doomu casa day war ngeen mëna gëna japp ndax amna projet am doole waaw projet am doole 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 yu nek waaw te diiw ba di ngeen ci seen bop soof yalla ngeen ci seen bop baaxa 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 baax waaw ma nga dama sey xamagu lu bari nak ma ci deg ñu ci am ñu ci wax comme waruguma trop mais dal am nañ ci yaakar mom te mom mom lu mu soong it war ngeen xamni resultat dina am waaw ndax ko fa tek ko tek fenn te lek lu sa xaliss bugul sa dara am xam xam ya ngay deg ko war nga am sa xel mu dal ci mom yaay deg liko yi dal xale moy état bi moy xex comprendre nga mais de façon nak yalla ko yalla tutal parce que dole yalla ko lepp ndax yalla moñu tek te fiñu ati mu tek tay yalla moko tek waaw gannaaw yalla moko tek kon nak ñing koy jéggat ci borom yalla dolel ko waaw yalla nako yalla yok dole ye kartmal ko ci ci jabbay sallallahu alaihi wasallam aw ki mang lay bay ay contane nañu trop nak waaw di bay ñeneen ñu duggu yaatal affaire mais contane ñu trop trop kene li ñu tek ak bi de sax motax mu ñu développer liñ wara développer à ce point mais ñi ngi lay gëreum bu baaxa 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 baax ci gëreum ci gëreum gëreum ñep ñep ñi ngi lay di gëreum vraiment contane nañ ci yeen trop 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 waaw ay jigen ñu mëne goor ngeen ay jabar ngeen vraiment ngeen mënu leena fay bo bele yeene ci combat bi vraiment merci beaucoup xam nga ñi ngi lay di remercier bu baaxa baaxa baax yalla ñu yalla defal tam ya fay salaw sa tam contane nañ ci yeen trop vraiment am trop yo mo yaay goor goor deug ndax amna goor jigen yi nek fi continuer ñi ngi non di continuer di joxe set bop yi mairie man musuma duggu sen live yi sax musuma fa duggu buma commencé di deglu sen live ma gis ni ñi ay sétane lañu du ay duñu ay nit yi nga xam dañuy wax deug